jaaraama gayi Bamba yi Bamba di sangub sang yi yéena di njiital donga yi am ngeeni ndam tey ak ëllëg jaaraama gayi Bamba yi Bamba di sangub sang yi yéena di njiital donga yi am ngeeni ndam tey ak ëllëg seenub sëriñ tey moo fi gën gannaawam it yéena fi gën moo gën sëriñ si yéena gën nag seeni kem bég leena bég lii fag bu sax mayewu ko itte ju rëy mayewu ko pexe mu rëy mayewu ko mbay du mayab nawet bu jag. waaw kay jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri nuyu nañ leen siyaar leen te cay jiital sëñ Touba Cheikh Sidil Mokhtar yàlla na fi yàgg lool te wér di ko ñaanal niñ ko baaxoo defeele moom Serigne Sidil Mokhtar waaye di ko jox wàccuwaay mu joxal ñu ko mbooleem ko càllawloo ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ak noo ca bokke del si ak yéen ci seen télévision Mafatihul Bichri waaye del si ak yéen ci seen émission bii di gëstu mag ñu baax ñi tey saa borom baaxeenu ci mbaaxam ñi defe ko ci jëmm ju baax waaye defe ko ci dëkk bu baax waaye gëstu jëmm ju baax kooku mooy Serigne Abdoul Hakim Mbacké moom Serigne Bachirou Serigne Abdoul Hakim fan la ñu ñëw gëstu si ko mooy dëkk bii di Tawféex di dëkk bu waajuram bu baax wa Cheikh Mouhamadoul Bachir te mu jagleel ko nag doomam ji nga xam ne moo fi nekk di rakk Serigne Abdoul Hakim di léppam di Serigne Fallou Mbacké moom Cheikh Abdoul Bachir suñ borom dogaloon ñoom ñaar seen diggante samedi ak dimanche la woon bis doxu ca ñoo bokkoon lépp waaye nag wëlbatiku doonaat ay wëllëre yoo xamante ne bii mbooleem ku dib taalibe séedeel ngeen leen ko ñoom it ñu bokkoon nekk fii ci Tawféex jëmm ji ni gëstu si nag léppam di Tawféex ndax fi la jànge alquranul karim waaye fii ci Tawféex it mbooleem loo xamante ne bii mënees na ko wala bëggees na koo xam ci moom boo ñëwee mag ñi àndoon ak moom Serigne Abdoul Hakim ñi ngi fi njabootuk Serigne Fallou moom Serigne Bachirou macha allah ñoom it ñi ngi fi te seen kóllëre ak seen waajur wu baax woowu fas yéene nañ ko ànd ak ñun ci télévision Mafatihul Bichri ka jiitu ca bopp ba nag di Serigne Abdoul Hakim Mbacké moom Serigne Fallou Bachirou te Serigne Fallou tuddee woon ko Serigne Abdoul Hakim moom nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokkoon Serigne Bachirou ak i rakkam ku mel ne Serigne Moussa ku mel ne Serigne Abibou ak mag yi nga xamante ne bii ñoo nekkoon ak Serigne bi ñoom ñëpp incha allahu dinañ ànd ak ñun émission bi di gëstu mag ñi ñu waxtaane ay jukko yoo xam ne Serigne Abdoul Hakim Mbacké moom Serigne Bachirou moo ko lamboo woon ngeen ànd ci ak seen mbokkum taalibe Serigne Mourtala Gueye géwélu Xaadim Rasoul feggoo ak caméra bi Serigne Gora Diallo niñ ko baaxoo defee kon mbokk yi fii may waxee ak yéen maa ngi ci buntu dëkk bi ma dugg ci biir dëkk bi daal di nag waxtaane sunu jàmbur jooju mbooleem loo xam ne ay jikkoom la ngir ñu mën caa jariñu ba ci kanam tuuti jërë ngeen jëf. ok salaamaaleykum mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri ñu nuyuwaat leen rek nañ leen ko waxe woon te siyaare leen te cay jiital sëñ Touba Cheikh Sidil Mokhtar mu mel ne émission gëstu mag ñu baax ñi te waxoon leen ab dig boobu moom la ñu def si fii nga xamante ne bii mooy dëkk bii di Tawféex nu gëstu si sunu jàmbaar jooju di Serigne Abdoul Hakim moom Cheikh Mouhamadoul Bachir mu mel ni bi nu ñëwee ci dëkk bi nag ki ñu leen waxoon ne moom la ñuy seqal waxtaan wi muy Serigne Bachirou Dia moom Serigne Mbaye Dia Serigne Bachirou Dia waajuru mu baaxoon nag Serigne Mbaye Dia moom la Cheikh Mouhamadoul Bachir santloo indi woon fii ci dëkk bi di Tawféex ngir mu sanc ko kooku mooy waajuram mu baax wa Serigne Mbaye Dia kon bu ñu ciy jàngat dañuy gis ne dëkk bi di Tawféex waajur mu baax wa Serigne Mbaye Dia moom la Serigne Bachirou santoon mu sanc ko Serigne Bachirou Dia it buñ leen koy wax moom doy na sëkk ci ni njaareem naafile gu jot kaamilu alquran bi moo nu koy jàngal ànd ak noonu naafile gi ba mu jeex takk muy Serigne Bachirou Dia waaye tam waajuram mu baax wa it li tax émission gëstu mag ñi ñëw ci moom mooy kër gi ñu nekk di daara ji nga xam ne fi lay jàngale alquran fi la Serigne Abdoul Hakim Mbacké nekkoon di wattu xam-xam kon loolu moo sabab ñu ñëw ci moom ngir
mu baaxe ñu ay kàddu ci sëriñ Abdul Hakim mi nga xamante ne bii moom la ñu xeeñtu si tey. xam naa kon bala ñoo dugg ci waxtaan wi dañu koy jox micro télévision Mafatihul Bichri mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu yéen sama mbokki taalibe yi fi teew di liggéeyal sëriñ bi di liggéeyaale it dongo yi ndax loolu mooy sëriñ bi moom kenn du ko xam ba mu jeex waaye nag kenn ku ci nekk la nga ci xam mën nga caa xam loo xam ne mën nga caa jëriñu tey ak ëllëg kon nag maa ngi leen di nuyu lu bari te di leen siyaare di leen santit ci seenu teewaay fii di leen muy cant goo xam ne ni bari na bari waay goo xam ne mënuñu ko wax ndax lépp lu ñu laaj ci sëriñ bi te laaju ñu ko ci wàllu sëriñ Basiiru dañ ciy am mbégte lool ñu wëlbatiku it ñu dinu ko laaje ci ñoo xam ne ni damaa yàgg ak ñoom lool mu tàmbale ko ci sëriñ Fàllu mi nga xam ne moom la fi sëriñ Basiiru njëkk a indi mu am fi diir boobee ba mu demee ba ca kanamit mu daal fi indi sëñ Abdou Hakim ak sëñ Isaaqa ak kuñ daan wax Xabbaan Mbay ñu di wax Moodu Mbay gannaaw bi it mu indi fi Bàcci Jóob moom Baay Mudu Xadi Yaaba mi daan dawalal sëñ Basiiru indi fi it ku ñuy wax sëñ Ousmane Lo ñoom ñi ñoo fi bokkoon nekk di fi jàng alxuraan bañ fi daataan ñëw nag fekk na sëriñ bi dem leen ba bu fi kenn ñëwati bi fekk na sëriñ bi tawfeex sans bàyyi man mi la ko sañcloo woon ndax man maa ngi juddu 45 atum sëñ Modou Moustapha ba at ma jeexee bañ dugg 46 sëriñ Basiiru daal fi yebal si sans bàyyi sañcloo ko dëkk bi fekk na sax mbul kayal la ko bëggoon a yóbbu fa sëñ Abibu waaye nag sëñ Basiiru ne ko dañ koy bàyyi te dama am kër gu may toppatoo fee ca gannaaw njëriñ fa mbaaxaan nekkoon dama fay toppaloo kër te bëgg la faa yóbbu daal ko fi indi sans bàyyi nawet fi ba ca déwén sa mu dellu fa nawet sëñ Basiiru indi fi daara waaye boobu rëddagul kër gi bu mu fi indee daara ñu nekk fi 47 48 sëñ Basiiru rëdd kër gi ba mu ko rëddee daal koy defar indi fi ak njabootam indi fi soxna Sumataar indi fi soxna Caara indi fi soxna Mbenn Deqale ak soxna Xari Gumba ñoom ñooñu la fi indi woon ak seenu njaboot ñu bokk fi nekk mu daal fi indi sëñ Moustapha Abdourahmane ba mu fi indee sëñ Moustapha Abdourahmane nag fii la ko bëggoon a dël daal koy jox sëñ Alaaji fekk mu yoroon sëñ Alaaji ak sëñ Moustapha Mbaam Jigaan ak rakkam sëñ Lamine Lo waaye nag boobu buñ dee jàng bu sëñ Moustapha di dem rek sans bàyyi la leen di jox mu yor leen ba gannaaw bi nag sëñ Basiiru daal di wax sans bàyyi ne ko na nga téye sëñ Moustapha ak sëñ Fàllu te bàyyi kook rakkam muy sëñ Lamine ca at yooyee nag man ci laa dal ndax fii laa fere ci tawféex gi waaw ci tawféex gi fi laa fere waaye mu daal fi inde sëñ Alaaji ñu nekk fi di jàng ba ma dal fi kanamam ba sëñ Alaaji dem ba toll ci bay sori mu daal fi indi sëñ Abdou Hakim nag ak sëñ Isaaxa
ak xabbaan mbay moom mi jëli leen kër Baay Mbàkke Jaxate daal leen di indi fii nag ñu bokk fi nekk ak bàcci Jóob ak sëñ Usmaan Lo ci ba mu leen fi indi nag ci la sama baay wax mooy da ko woo ba mu ñëw mu ne ko sëñ Fallou mii de sëñ Abdou Akim ñoom ñii de laa bëgg indi foofee ñu mottale fa seen alxuraan day sag defaru nag mi ngi ci seen alluwa yi ndax day bëgg a faat te war nañoo jàngale leen kon nag sag defaru mi ngi ci seen alxuraan lenn dong laa la def loo wut ci ñoom nag dem tool ya waaye sag defaroo ngi ci seen alluwa yi sambaay nee na ma daldi wax sëñ Abdou Akim ñoom ne leen bu ngeen demee kat Babacar mi laa leen booleel na ngeen ci taxaw bu baax ci seen alluwa yi te nag lu metti kat ba ma nekkee kër sëñ Bay Jaxate metti woon na lool waaye la muy metti daw mosu caa bokk waaw ba muy nekk kër sëñ Bay Jaxate metti woon na lool waaye la muy metti kat daw mosu caa bokk kon nag bu ngeen demee rek na ngeen ci daal di taxaw te góorgóorlu ci daal di wax sama baay nag sag defaru nag mi ngi ci seen alluwa nga xam ne booba xam naa du ma ne metti woon na waaye nag xaw a tàngoon na witt nag tàngoon na witt ndax ku mokkalul alxames sax da nga ko daan ak ajjuma dañ ko daan jàng nga xam ne ba ñu tàmbalee naka ñu tàmbali rek sëñ Isaaxa ak sëñ Abdou Akim ak Moustapha Jaxate moom Baye Mor Jaxate sama baay tollale leen ñu daal di tàmbali di doxal sumun biñ dee doxal sumun dikk ba sama baay nee na biñ ñëwee ba wayaa xaw mi fa la sëñ Abdou daanoo si buru sëñ Isaaxa daal di jàll moog Moustapha Jaxate ba nga xamee ne dem nañu nag ba sëñ Abdou delluwaat ci wér gi yaramam sama baay nee na mu mel ne xel mi nag dafa mel ne ndab lu ñu ubboon ndab lu ñu ubboon fab ku biir teg ca nga xam ne sëñ Abdou alxames ak ajjuma lépp da ko daan jàng sëñ Isaaxa nag moom ànd ak Moustapha Jaxate bi ñuy weesu wayaa xaw mi nag nee na sëñ Isaaxa ak Moustapha Jaxate roba la ñuy doxal ñoom ñaar nga xam ne roba la ñu wàcce sëñ Isaaxa wàcc na lu yàgg sëñ Abdou door a wàcc waaye sama baay ci boppam moo ma ko nettali de waaye nee na am na bis maag sëñ Abdou ci guddi gi maag sëñ Abdou ci guddi gi ba bët di set nee na boobu man xamatuma fu ma nekk ndax mujj na xamatuma moom ci kaw la nekk xamatuma ci suuf la ne waaw nee na nag loolee ma xam ne sëñ Abdou mii borom mbir la ma daal di ànd ak moom ci liggéey ba waaye nag ma dëgërloo nag defaru go ma sëñ Basiiru waxoon ci ñoom ne ma sag defaroo ngi ci seen alluwa yi nga xam ne man mi booba ba ma dalee rek ci seen kanam laa dale di jàng ba may wàcc fekk na sëñ Abdou ñoom di fi waa ji jóge mu daal fi jële sëñ Alla ji nag yóbbu ko gànnaar bàyyi fi sëñ Abdou Akim ak sëñ Isaaxa ba mu yóbboo sëñ Alla ji gànnaar nag yeggu fa gannaaw bu mu dellu see nag ndax booba sëñ Alla ji ngi tari fukki si bis bu ne ba mu ko jëlee nag ba mu ko yóbboo gànnaar yeggu fa mu dellu siwaat sëñ Basiiru daal koy delloosi ba mu ko delloosee seet tari ba mu xaw a ñagasaa tuuti mu daal di indiwaat nag sëñ Alla ji nag fi sëñ Abdou Akim ñoom ñu bokk fi nekk sëñ Abdou di sun magom di kilifa ak daara ji booba nun ñi nga xam ne noo ciy gone lu toll ci juróomi gone juróom benn gone rek lañu man Bachirou Dia ku ñuy wax Abo Seen ak bàcci jóobum sëñ Cheikh Fat Takko ak ku ñuy wax sëñ Amar Mbacke doomi sëñ Abdou Majid booba ñun ñoo fi nekkoon di gone
ba ko yàlla dogalee nag sëñ Abdou ci boppam nag def borom baatin boo xam ne nii ku ko yàlla mayut nga di ko gis doo ko xam ku yàlla mayut nga di ko gis rek baa nga boo ko mënta gis it nga di ko xalaat baatinam doo ko gis ndax dafay newoon di jàng di magum daara ji ndax booba moo ci mag ndax booba diggante ni mu demee ak sëñ Isaaxa ak sëñ Fallou ku nekk xam na ko te nun booba man sama ñu mel ne man ci seen kanam la nu dalee waaye kon mën naa ne booba mooy magum daara ji ndax booba sëñ Ousmane Lo ngi fi ak sëñ Bàcci Diop waaye ñoom ñëpp rek xam naa ne jàpp naa ne moo leen jiituy fan ñu nekk ca loolee nag bañ ca nekk ca ba nga xam ne ñoom ñëpp toll ñi ngi taree ka bind ci àll boobu nag sëñ Bassirou door leen fi jëlee ba mu leen fi jëlee nag ngoonu àllarba la leen fi jëlee duma ko fàtte ñu dem Njaaréem sëñ Bassirou ñaanal leen ñu fanaani Touba ci suba sa ñu yendu ji koso googee fa la ñuy jànge alxuraan mu bokk fa nekk sëñ Isaaxa ak sëñ Alaaji ca la ma ci yëg ñeneen ñi ci des nag waaye moom xam naa ne ñoom ñett la sëñ Bassirou boole woon yóbbu leen koso booba koso metti na lool ndax amut ñam mu bëriwut ndox mu bëriwut booba metti na lool xam naa ne booba jamono yi ku leen ne woon kuy jàngale tawfeex nga fa ma nga tawfeex kaay leen dellu tawfeex yaakaar na ndax booba koso metti na lool daanaka amutum lekk ndox ma jafe nga xam ne daanaka donga yi wax nañ ma ne jamono yooyu da nga gis dong boo xam ne day topp jigéen ñi ku sebati ba noppi mu ñaan ko sebet ma ndax war koo naan ay siyaan rek am ko so ca pëlier ko fay def te dañ koy ñàkk daanaka rek waaye nag alhamdulilah bu ko defee nag kon seen ñëw gi fii di ma laaj ci ñoom ñoo ñii lu ma rafetlu la ndax yàgg nañu ndax boobu ba fii mu ne de sëñ Abdou ci boppam tàggoowunu sëñ Fallou mii waxi noppi sëñ Isaaxa it noonu lañ def noonu la demee noonu laa àndee woon ak ñoom ba jëm tey sëñ Abdou nag moom wóoroon na ko ne man mii wax ak yow de moo doonoon sama docteur baatin ndax wax nan ko waxati ko def na ko may gisit ndax fu ma sama bët ma saan xong de bu ma jógati bu ma demee fa sëñ Abdou rek loola daal di faju bu ma agsee rek bu ma ko xam yow da ngaa ragal rek yow dama yow da ngay liggéey ci alxuraan dara du la daal ma ne ko waaw Mbàkke ay ca rek defal na nga daan def rek moom daal Mbàkke defal na nga daan def rek moom daal lu ma ko mas a ne ko tey ñëw naa bu ngoonee bala maa ñëw loola faju foofee laa toll woon ak sëñ Abdou sëñ Fallou miit moom itam di sunu lépp ndax la ma teqali koog sëñ Abdou sax ak sëñ Isaaxa teqali wu ma koog sëñ Fallou mii ndax sëñ Fallou jamono yooyu ñu daan jàng ko sa it da daan def bu tereetee mu ñëw fii ànd ak ku ñuy wax Baye Sëñ Njaay wër dëkk yi mu fi xamoon delluwaat ba bi sëñ Bassirou wàcceeb liggéey bi nga xamante ne ñi ngi toppatoo gannaawam la sëñ Fallou daal di wax ne man tawféex laay féetewoo sëñ Moustapha ne ko kon bisimilah tawféex nga ko ba mu wéyee it ca nawet ba ca njëkk la sëñ Moustapha woo sa baay daal koy wax ne ko waaw moom de sëñ Fallou ngoogu nee na tawféex lay féetewoo kon nag na ngeen ma ko taxawul bu baax tool àllarba ba ma fa daan am nag moom lu ngeen seet te man ma ko fa bayal rek ngeen bayal ma ko fa waaye la ci des daal na ngeen ma taxawalul sëñ Fallou bu baax mi ngi ci moom daal lu ngeen ci man rek lu ngeen ci def sëñ Bassirou ngeen ko defal man mii it ngeen ko defal boobu ba fii mu ne sëñ Fallou ngi tawféex ba moom mën naa cee wax lu bare ndax boobu bu fi mu ne teqali ko wuñ ba mu jox ma tawféex ma di ko yor ba mu xëy ñibbi si defaraat dëkk bi yoral ko boppam boobu ba fi mu ne teqali wu ma fekk sëñ Alaaji fa ma jaar ak moom it sëñ Fallou xam na ko xam naa ko waaye nag tey ci sëñ Abdou Hakim ngeen ma doon laaj jamono yee nag daa fekk ma xaw a ndawee rek ndax fi seen kanam laa dale booba nag kuy door a toll ci dal biñ fiy jógee it damaa toll ci wàcc rek
seen gannaaw nag laa bind kaamil ñu door ko jébal sëñ Bassirou waaye boobu ñoom dem nañu. waaye kon li nga xam ne it seq naa ko moom ci li ñuy jëflante ci mu di ma ko defal ci baatin bari na lool bari na lool fu sama bët ma saan xong rek bu ma dikkee ne ko Mbàkke ñëwati naa de te yaay sama docteur baatin mu ne da ngaa ragal rek de waaye moom yow moom demal ci alxuraan ji rek yow kuy liggéeyee alxuraan moom doy na lépp mu ne ko waaw waaye Mbàkke ay ca rek defal na nga daan def rek waaye bu may jóg rek loola daal di faju bu may teqali ko moom rek loola daal di faju kon nag jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ba te di leen gërëm yal na suñu borom dëgëral seenu taxawaay te barkeel seenu liggéey te xam ne lii ngeen ci am kat sëriñ bi leen ko may waaye man ab dongalaa buy liggéey rek boo xam ne ni sëñu maa wax sëñu maa def waaye nag ginnaaw sëriñ bi leen fi yebal si waaw na mën a def rek ñu tàbbal ci ay kàddu. waaw kay jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi ba tey nuwee di leen toppal seen émission gëstu mag ñi ci Serigne Abdoul Hakim Mbacké dañu leen ko waxee woon rek ci dëkk bii di Tawféex dëkkub Cheikh Amadou Bachir ñu feggoo ci ak njabootuk Serigne Bachirou ginnaaw bi nu bàyyikoo ci Serigne Bachirou Dia dégg ngeen kàddu am solo yooyu nga xam ne waxal nañu ko ci Serigne Abdoul Hakim mi ñuy gëstu si waaye ñu ngi toog ak Serigne Abdoul Hakim moom Cheikh Mamadou Fadal moom Serigne Bachirou nu koy siyaare bu baax di ko ñaanal suñu borom tëliwut dara yàlla na ko fi yàggal lool te mu wér ak rakkam yu baax yi Serigne Habibou Mbacké ak Serigne Moussa ak seen taalibe bu baax bi nga xam ne waxtaan wi moom faaw nu jox ko ci ab cër lool ndax jàmbaar ji nuy waxtaane si di ko gëstu moom ñaar ñoo nekkandoo woon fii ci Tawféex kon ginnaaw bu nu yëkkatee kàddu jébbal ko sëriñ bi mu baaxee ñu ci Serigne Abdoul Hakim ay kàddu dinañ dem ci Baye Moustapha Lo moom it Baye Ousmane Lo su ko defee moom it mu jotal ci ay kàddu ci Serigne Abdoul Hakim kon ñu maa si déglu sëriñ bi. di nuyu bokk yi ñuy seetaan yëpp di jéem tuuti rek ci waxtaane sunu wayjur di sunu sëriñ tuuti ci li ñu dund ak moom alhamdulilahi rabbil alamin nag bi nga xamee ne jataay bi bokk nañ ko xam ne sunu wayjur la yàlla boole woon leen ci lu yàgg ci diir bi ñu nekk fii ci nekku sëriñ Basiiru ba bi sëriñ Basiiru wane leen ginnaaw it mu yeesaloon ak njébbalam ci moom mën naa ne mu àndoon ak moom ci biir liggéeyub sëriñ Tuubaa bi nga xam ne ñoo ko seqoon ba ni sëriñ bi wane ginnaaw muy Baye Ousmane kon xañ na ñun tuuti rek lañ ci leeral ci li ñu dund ak moom waaye lu ci bari moom alhamdulilah rabbil alamin nga xam ne fekk na jotaay bi yaakaar dana ko gën a mën a leeral ndax ñoo nekkoon naka jekk nun liñ ciy wax rek mooy dañuy sant yàlla bu baax ci def gi mu def muy sunu waajur waaye yàlla defal ñu tawfeex it mu seqoon kook sëriñ bi sëriñ Fallou ñi ko xam ñëpp xam leen ci seenu ànd ak seenu yàgg ba yàlla dogal man ma ñëw mu tudde ma ko bi ma jàngale alxuraan ba noppit mu jël ma yóbbu ma ci moom ngir ak ab yar ak la ma far a jàng sama xam-xamu diine ma nekkoon foofu Tuubaa ca kër ga waaye yi ma gën a jeexital ci man ci sëriñ Abdou mooy ni mu lay yaree nga xam ne daanaka lu muy jëf la ak yow waaye du lu mu lay wax du la gëdd ci ay jëfinam ci nga doon jànge ab yar ci nga doon jànge ay teggin muy yoo xam ne dafay jeexital lool mën naa ne li ëpp ci njabootam buñ fa jógee ñu yaroo fa loolu jeexital na ci ñoom bokk na ci yi ma gën a yi nga xam ne moom ma gën a marqué mooy ma teggini sëriñ Abdou dafa daan feeñ ci ay dàll mënoo koo jaarloo ci lenn luñ lal du basang du moket du santete yi ñuy wax sax waaye mënoo fexe lu mbooloo xat-xat sëriñ Abdou bu agsee faw mu taxaw sumi daal waaye du ko fa nangoo jaarale fi ne lu mel ne suuf nii rek tifli ci fi ne musu ko nangu yooyu ak yeneen yu bari yoo xamante ne ci ay tegginam da daan jeexital nga xam ne yow sa bopp boo koy xool loolu dafay jeexital ci sa jëmm mu nekkoon nit ku lewet ci kanamu njabootam nga xam ne da nga ko daan ñeme
nga xam ne bari na jataayu kilifa yoo xam ne ci moom laa ko xamee ci moom laa ko tàmmee nga xam da nga mën a ñëw jataayoo ak moom boo ñëwee mu ubbi xar kanamam lewetal ko di waxtaan ak yow mu nekkoon koo xam ne it njubu ngone ñoroon na ko lool nga xam ne bu la xasee xam ci njub daanaka dootu xool say at ci ni mu lay jàppee ak saw doxinam di ay jikko yoo xam ne yàlla defoon na ko ci moom mu ko daan def ci biir njaboot gi ci lu dul mu di ko wax ak ñoom nga xam ne da koy jëflante ak ñoom nga xam ne boo koy xool faw ngay jéem a jikko woo melokaanam woowu di man ma bokk ci ñi nga xam ne dama daan wax ne Sëriñ Abdou xañ na am na loo xam ne suñu borom defoon na ko ci moom muy coobare yàlla innal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha yàlla ci boppam mooy seet moo yor ngëneel ak mbaax am na yoo xam ne yàlla ko yor day seet nag jàmm bu ko soob mu sotti ko ci moom loolu feeñoon na ci moom waaye yittey boppam ak jomi boppam li mu ko mayoon man loolu moo ma gënoon a marqué ci moom li nga xam ne xaman nga ko ci yittey boppam ci farlu ci digganteem ak boroomam waaye yitteem ci digganteem ak doomu aadama yi waaye yitteem ak jomam ci liggéey nga xam ne bari na tey loo xam ne ñu ngi koy yéem ci moom ci taxawaayam ci yu mu bari yu mu taxawal dëgg la nga ne lu suñu borom feeñ na ci waaye nag yittey boppam ak jomi boppam laytaay na ko man loolu bokk na ci li nga xam ne moo ma gënoon a marqué ci moom bari na looy naw ci moom di ko yéem nañu xam ne jom ak yitte ak pas-pas moo ko laytaayoon xar kanam bi ci jëmm yi ak doxin wi ci pas-pasu diin ak maanaam nga xam ne boo ko gisee da ngay gis ne sunna su taxaw la waaye ci biir ga pas-pasu taalib raw mu laytaayoon di murit boo xam ne sëriñ bi rek la doon dund sëriñ bi rek la yëgoon di te yàlla defal ko it yitteem doy waar yitteem ci doomu aadama ak ràññeem doomu aadama ak man nga xam doomu aadama loolu it fi ne jiggi woon na dayoo yooyu yëpp di ay jikko ak i melokaan yoo xam ne yu ñu marqué ci moom la nu sant ci yàlla nag ci jaar gënu jaar ci moom mu am ay jeexit ndax man yàlla dafa ma def dimbale ku ko xam-xam ne moo sama waajur yàlla di leen a masa boole ci lépp loolu it feeñoon na ci bëtam ci man daana yëg ne kii am na loo xam ne moo sama waajur dañ ko seq ci wax teewul ñun ña fa nekkul ñëpp ku ci nekk da ko seqoon ak sa waajur ku ci nekk jëflante woon ak moom daana jeexital ci moom ci buy wax yow wala buy jëfe yow waaye Sëriñ Fallu moom am loo xam ne tawfeex suñu borom la yoo xam ne yàlla moo leen ko boole ci nekk ci Sëriñ Basiru moo leen ko boole woon ñu dundoon ko seen i jikko yi mayoon leen ñu jëflante ko noonu kon nag noo ngi ñaan rek sunu borom mu dolli ay leeram yàlla it taxawu njabootam gi fi bàyyi ginnaawam de Sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo ne ci bopp bi ak mbooleem ay rakam sun xel dal bu baax it nag ci ñoom ci ne li seen waajur wa sumboon danañu ko àggale ndax yàlla def na taw fexe ñoom xam nañ leen ndax am na ci ñoo xam ne ñun ak ñoom yàlla dimbale nañu bokkoon nañ nekk fii ci loolu lépp rek ci jaxasoom ak Sëriñ Fallu ndax Sëriñ Cheikh moomu jaar na fii mën naa ne ci ndigalu Sëriñ Fallu la fi ñëwee ku mel ne Sëriñ Modou Xabaan jaar na fi moom it ci ndigalu Sëriñ Fallu ba ci Sëriñ Moustapha mi nga xam ne doomi Soxna Mame Bousso la nga xam ne fii la noppaloo moom it jaar na fi bokk ki nga xam ne moo ko tuddaloon bopp muy Sëriñ Fallu mi nekk Njaay Njaay ñooñu ñëpp di wane seenu jaxasoo ñoom loolu it dimbali ñu ci biir njaboot gi ba yàlla def na tawfeexe jaxasoo googu ba am na ci njaboot gi bu baax a baax. boo ko gisee gis nga lépp dara lu cay sotti ko war du am ak bëgg lu baax fees dell ci bopp ak taalu bi fees dell ci boppam ak nangu kilifteefam fees dell ci boppam ñun ñëpp it ñu xam loolu mbir mu ne nag day am lu ci biir sëriñ Moustapha mi nga xamante ne suñ borom ba dogal na mu jiitu ci kër sëriñ Basiru takku laxasaayam ànd ko moom ci ndigal ak tere amul guddi amul bëccëg amul taw amul naaj fu mu déggee kàddoom bàyyi na mboolem lu mu soxla woon nekk ca loola ba suñ borom ba dogal mu jeex loolee jeex déggoo nag yàllaa koy def suñ borom ba déggale ko nag ak sëñ Fallu sëñ Abdu mësutoon a nangoo am këru njaareem li feek sëñ Fallu ngi am kër mu nekk ci biiram dogon ko nag taalibe boo xamante ne dem na
bay wan gannaaw ay doomam wane na ko na dañoo bëggoon fii suñ baay nekkoon nga ñëw nekk fi du tuxu mukk ci àdduna kër Sëñ Fallu lu kër ga mas a xat bu waaxo fa lay yendu fa lay fara ba muy wan gannaaw njaareem mosu koo génn fenn loolu la ko Sëñ Fallu mayoon ci boppam dégluwutoon lu dul Sëñ Abdu ne ko defal nangam baabaal nga man nag yàlla muy dogal bi mu fi jóg bi nga xamante Sëñ Basiiru jóge na suñ borom ba gën noo feddli ak jaxasoo ma nekk nasuru njëkk a ŋàbb kër ga jóge fa ñuy ànd di tukki ci réew mi fu mu mës a dem nu ànd dem lam may wax noonu di ak taalube day moom rek lan am moom rek lan mën a sagoo moom rek lan mën a dimbalee sëriñ bi mu am ci yitte lool du wax kenn dara loo xamante ne waxi bakkanu boppam bi rek a tax mu wax la ko du am lu mu la wax rek sa njariñul boppa nga ca biir loo xamante ne boo ko jëfandikoo wuti boo demee ba ca kanam réccu ko kon nag sëñ Abdou day ki ngeen di laaj ku jafe wuta waxtaana la waaye ku jafee waxtaana la ndax mënee su ko jot ci baax mënee su ko jotit ci jotal ci ak bokk fa mu toll yitteem yépp mooy doxuk bokk dem ca jàkka ja jaamu yàlla jokkale bokk gi ci boppam feddali taalibe gi ci boppam ku ne xam na ne moo nekkoon jawriñu Xelkom te sëñ Moustapha Bassirou ku ne xam na ne yoon wii moo nekkoon Baye Fallou cadre murid kon ka nekk Baye Fallou kookee ku ne xam na ne ko ràññu ko ne ci ak taalibe bi te sëñ bi ñëpp nanguloon nañ ko loolu kon nag noo ngi ñaan suñ borom ba tabaraka wa taala yokk ay leeram yokk ay darajaat njabootam gii suñ borom ba teg ci loxo def ci barke ndax nun daal mën na noo seere li nu xam waaye mën noo seere bati na mën noo seere aw doxinam lépp ndax kenn ku ne dox na ko ak yow ak njabootu boppam gii suñ borom ba dimbali na ko ci ndax kenn ku ci ne yoon wam bëggoon nga tege nga ca di ko dox ak moom di ko wax ak moom ba nga xam ne naago na ne maanaam lim jubloo def ci yow def na ko ci yow loolu nag lu mat a sant yàlla la loolu sëñ Abdou Akim mii xam na ci dara fala yaroo bu doon wenn fala nàmpe kon xam na ci lu bare ñu ngi leen di jéggul kàddu yi te di leen balu àq bu baax nga xam ne loolu yi ma wax rek moom fu mu mën a ne ci àdduna daal néeg ba ak ëtt baa yëpp waaw jenn jikko wenn melokaan wi la jërëjëf. dama am ñaari ponk yoo xam ne dama ciy ñëw ci sëriñ Abdou muy jaamu yàlla ak liggéey di loo xamante ni sëriñ bi moo ko dénkaan di leen jaamu yàlla tey liggéey ndax sëriñ Abdou boo ko mosaan a fekk ci diggante mu suñu borom da ngay jàpp ne loolu rek ko ñor waxtu julli wu jot ci jàkkal ko jullee wala ci mbooloo te bu wéetee tamit bu nekkee néegu biiram wala mu wéet ca la neex suñu borom rek lay ne ba ci noppee ci wàllum liggéey sëriñ Abdou ñëpp xam nañ ne lim sanc ci ay daara ngir liggéey te lépp loo xamante ne jige woon na ca daara yooyu da koy def addi Sëriñ Tuubaa kon ñaar yooyu yëpp sëriñ bu ci nekk jàmbaar la ci fés na ci lool ba noppi diggante ma suñu borom daw ci noppal ba noppee tamit diggante mbooloo mi doomu aadama yi muy jëflante ñoom kon léppam ci lu neex suñu borom la ko nekk léppam ci liggéey Sëriñ Tuubaa la sax bu jàllee tamit digganteem ak doomu aadama yi digganteem ak mbokk yi sëriñ bi sëñ Abdou wax na diggante mu Cheikh Amadou Fadal sëñ Ousmane wax na ko waaye man yàlla dogal na seen njataay bu mujj fekk naa ko ci gaaw ba
mu jóge Ndakaaru 10h 11h jaar fa la ma corfate ci waxtaan wi sëñ Abdou wax na ne sëriñ bi ne ko waxtu wu ma lay gis sama xel li gën a dal bokk na ci jotaay lu kaddu yi mujj wax te fekke woon naa loolu jotaay bu fekk na kon loolu ak sant yàlla bu baax a baax kon ñi ngi leen di sant bu baax di ñaan suñu borom kattan la leen ci barkeb ki ngeen waxtaan si suñu borom kattan leen ba seen télévision bi suñu borom jëmale ko kanam ci barke Sëñ Tuubaa ci barkeb barab bii di Tawfekh. waaleykum salaam wa rahmatulah parce que ñëw ngeen foo xamante nag ku guy gës Sëñ Abdou ci tàmbuleem ci jàng Alxuraan fii la yàlla dogal na ngeen fekk fi suñu waajur si Ousmane fekk fi sëriñ bi ñëw ci dëkk bi nga xamante ne fee defee lépp kon loolu ak sant yàlla bu baax a baax la kon ñu ngi leen sant bu baax a baax ci li ngeen def li am solo la yaakaar naa kuy wër jeexit ci Sëriñ Abdou ñëw fam jàng Alxuraan ñëw ci dëkk bi nga xam ne bàyyi ma ko sanc ñëw ci dëkk bi nga xam ne ki fi liggéey Sëriñ Tuubaa moom benn lañu woon dawuñu umpale muy Cheikh Amadou Fadal kon jàpp naa ne fii moom yaakaar naa bu la fi jógee doy na sëkk yotu ngeen waaye bu ñu waxtaan Sëriñ Abdou Hakim xëy na bu fekkee que Sëriñ Fallu nga dëkk war naa mën a yomb ci yow xëy na li ci jafe mooy toog see kilifa di wax mooy xaw a dis ci ñun lool waaye Sëriñ Abdou dafa am ay jikko yu ñu marqué ci moom yoo xam ne ginnaaw suñu borom wax ci Alxuraan laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun hasana kon bépp jikko bu rafet bu ñu roy rek mi ngi Seydina Muhammad kon dañuy déglu ñu roy ci moom wal bitu ko xat ate Allaaha wa ate rasuulahu wa ulil amri xëy na kon kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo leen fuutu jikko yu rafet nañ ko mën a roy ci ñoom si yëpp nag dafa am ñaari jikko yoo xamante ni dañoo marqué ñu moom lool muy yu jafee boole muy nekk dëgg-dëggi jullit te ci nekk dëgg-dëggi taalibe muy lu jafe boo gisee mu ñëw nga xam ne jullit pure ngi ni di ñëw boo gisee nga xam ne taalibe pure ngi ni di ñëw muy lu jafe ndax dañu nekk ay ndaw di gëstu ci xam-xam xëy na xool ñaari qualité yooyu muy yu jafe peese te moom notoon na boppam ba ñaar yëpp benn manqué wu ci muy nekk jullit pur nekk taalibe pur lépp lu muy def mu tegu ci sunna loolu moo ci gën a yéeme sax nga lépp lu muy def rek ci sunna la koy teg bu loolu jàllee muy yitte ji waxuñu liggéey beeg waaye am ngi yitt ci doomi aadama mu ngi wax si ñëpp léegi am ñaar yoo marque yoo xamante nii damay génn jàngi ci tali bi dajeeg moom mu jóge Touba benn bi sow lu jóge yaakaar naa bi jës mu lu jógee Touba dem Kaolack waaye yëpp damay dama tàllal loxo ci kaw tali bi ma xoolaat si ñëpp du moom fi mu toll ak moom mooy kan ak woyof gi xam ne kon loolu jikko la yoo xamante ni yu jafee boole la moom da ngay wax ne taaliba pur la jullit pur la njàmbaar gi soo ko ñëw nag ak jom gi nekk nit ku am jom nekk nit ku am fit xam mboolem qualité yi ñuy soxla ci ab jullit dafa daje ci moom te lépp it ci xam-xam ak sunna lay tegu li muy jëf lépp dara génn ci sunna mu nekk koo xamante ni fii ñu toll jamono yàq-yàq jamono fii mu toll nii ku ñu soxla la ndax royukaay la boo xamante ni képp ku jaar ci yoon wi mu jaaroon rek doo juum te xëy na jëm yu ñu nekk nii ay royukaay jafe na lool rawatina ñu mel ni moom ndax li si ñëpp du wax nit la koo xamante ni li muy def ci yow ni mu lay jàngale moom pédagogie du lu mu lay wax lu muy jëf nga gis ko la ba bari na ñoo xamante ne bu fekkee ne yaroo nañ këram koo ci gis mu jaar ci koo ci gis rek di nga xam ne kii foofu la yaroo te néewaana mu woo kenn defal naa nga bàyyil naa nga néewaana lu mu koy def waaye jëf lu muy jëf nga ko gis nga xam te lu jëf ju muy jum day xemmem loolu lay doon mu nekk koo xam te ni ku dina naqare wax waaye dina yomba wax it ndax lim daan dund lu jafe la lim daan dund am lim gëm li di ko dund ci biiram da koy jëf nit ñi gis ko am te amut li sëñ Ousmane wax léegi
li muy mel fii ci biir ak nay mel ci biteeg nay mel lépp benn la jën jikko ji la yor. kon kooku bu ngeen ñëwee fii di gëstu ci moom xëy na ñun mënuñu cee wax sax waaye lu mu ne war na ca mën a sànni genn kàddu loolu rek moo waral suñu kàddu waaye wax dëgg yàlla lot nañ wax ci moom lool. waaye daal ñun li ñu gën a marqué ci moom daal mooy ñaar yi mboole woon nekk dëgg jullit nekk dëggi murit loolu moom nekk na loo xam ne lu jafee boole la ci jamono ji da ngay nekk murit da ngay ñu ne ab daanukat la wala nekk ab julli ñu ne daa def nangam moom nag lu nekk rek lam ci war def moo ngi koy def ba mët sëkk mënu ko cee jëm ci lenn lan lañ ci amoon ay kàddu yu ñuy seede ci moom xëy na dañoo mënul wax waaye loolu lañ ci amoon lu ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri xanaa delloo ab cant rek te cay jiital sëñ Tuubaa Cheikh Sidil Mokhtar di ko ñaan su borom saxal ko fi te mu wér lool tey sant mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñu doon teewlu ci émission gëstu mag ñi ci kilifa gu baax gii nga xam ne moom lañ ko àndaloon te macha allah bi nu dikkee mbooleem luñ ci war a xam rek fexe na ba ñu xam ko ci lépp luñ ci amit suñ borom dogal na ni moo ñu ko baaxee muy sëriñ Abdul Hakim waaye nag ñu ñëwoon di gëstu ci turandoo mu baax wa di sëriñ Abdul Hakim moom sëriñ Bachiru yal na yàlla taaf ñu ci barkeem di siyaare bu baax it mbooleem koo xamante ni bi àndoon nañ ko ak yow dégg ngeen kàddu yu solo yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci sëriñ Moussa moom Cheikh Amadou Fadal sëriñ Abibu ak Baye Ousmane ñoom ñëpp macha allah kenn ku nekk baaxee nañu ci sëriñ bi ay kàddu yoo xam ne mënees na cee jariñu te émission bi loolu rek ko tax a jóg kon xam naa ñu leen di jox dig daje ci beneen émission gëstu mag ñi seen mbokkum taalibe Serigne Mourtala Gueye Géewul Xaadim Rasool feggoo woon ci ak Serigne Góora Jàllo ci caméra bi ci montage bi Serigne Xaadim Gueye di leen jox dig daje ñu ngi woon fii ci Tawféex ñuy ñaanal Serigne Fàllum Serigne Bachiru mu yàgg fi lool te wér jërë ngeen jëf. jaaraama gaay Bamba yi Bamba di sangub sang yi yéena di njiital donga yi am ngeeni ndam tey ëllëg jaaraama gaay Bamba yi Bamba di sangub sang yi yéena di njiital donga yi am ngeeni ndam tey ëllëg seenub sëriñ tey moo fi gën gannaawam it yéena fi gën moo gën sëriñ si yéena gën nag seeni kem bég leena bég lii faggu sax mayewu ko itte ju rëy mayewu ko pexe mu rëy mayewu ko mbay du mayab nawet bu jag